mu tayal loola pour nga dem ci loolu waaye nag mbokk yi soo gisee yàlla indi mu jaddid te Mawlana Cheikh Ibrahim nee ne al maftuh alayhi la yataqayyadu bi mazhabin al maftuh alayhi la ya'ti بفهم المفتوح عليه لا يأتي بشيء جديد إنما يأتي بفهم جديد ثم يحكي النص بي يدفرات كوتي أولف من نتكي خمانتين موي بيسلا مشو يونتبي صلى الله عليه وسلم كوكو نكو دي إن الدين جو بيس اوكي نون المفتوح عليه لا يأتي بدين جديد إنما يأتي بفهم جديد نينا كيغا خامتene moy ñew bessalat mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku day indi wat alquran bu bess alquran da koy fekk saari fi nekkon ñoo fi nek alif lam mim suratu ali imran suratu nisa suratu al-a'raf lanfal maida be suratu nas waye neene inma ya'ti bi fahmin jadid deg gu bess lay indi ñew fekk la li nga koy déggé né mu ne la pourtant du nédé nii lay demee muy aarif billahi bi demoon ba xam yàlla mu ne day firiwaat isa jaa nasrullahi mu ne isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nas ku ne xam nga lan lay firi waaye nee ne isa jaa nasrullahi bi ma tarbiya ba yegg ci yàlla wal fathu yàlla may ma fathu ma xàmmee lépp waaw comme aarif yi ngeen ko xamee ورأيت الناس يدخلون في دين الله سلا غيسني ني ñuy dugg ci fayda Cheikh Ibrahima bi afwajan comme ni ko Cheikh Tidiane waxee woon loolu dégg-déggam la mooy ne nit toujours liñ la wax pour nga xisaab sa bopp commerçant boo fi amee 5 tonnes nga war ko yóbbu ci usine bi pour ñu jënd ko balaa nga fay dem pour ngay juum ci kilo yi njëkk ka peese balaa ngay départ pour nga xam ñaata la soo demee nga gën a facilité liggéey bi mooy kenn ku nekk na nga xisaab sa bopp soo baaxee xam nga soo bonee xam nga ki woy ndaamiloo siré wax na ne jaan dëngut doxama dëng jaan boo ko gisee muy def nii dëngut de dafa saay rek waaye bu dee nii dafa jub kocc waaw bu fekkente ne yow bëgg nga xam ni yàlla mel ci yow seetal ni nga mel ci yàlla iza aradta an ta'rifa ma laka inda allahi fanzur ma allahi indaka yow mënoo doo julli yow doo woor yow yaa gën a mën a yàq der ci àddina yàlla kuñ tudd nga ne li ma ko xamal te Cheikh Ibrahim bi muy am 20 ans la bind ruhul adab mu ne laa tazkur ayba imri'in wal aybu binka qad yura bul wax ayib jàmbur yow am na yoo xam ne mi ngi koy gis ci yow nëbbal la ko te yàlla lim xam ci yow nëbb ko xam ko ci sa famille ba yonent Yàlla Aadama mosulaa weer yow nga xam benn rek di ko weer moo tax dañ defaraat suñu bopp yar suñu bopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi ñu ne jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa ayak lammin ak sa ayak loxo góor gii ñuy fàttaliku tey noonu la mel loxoom su jógee rek du dóor 10 000 la wala 5 000 ku mënoon faj aajo la làmbinam bi su ko waxoon rek yaa ilaahi loolu ñëpp xamee nañ ko yaa rabbi yaa allah daan tudd boromam lu bëri léeg-léeg nag nit am benn mbir bum la yéem lu tax mu am ko mais xoolal fi mu jaar bi am ko Mawlana Cheikh Ibrahim nee na nit même bu nekkee multimilliardaire kenn amul droit miiras ko waaye nag wa indal mamaati tuurafu tarika nit bu dee si la ñuy xam lu muy bàyyi ñu xool ko xool yoonu sharia miiras nan la doxalee kenn ku nekk lan la war a am mu am ko teraanga bu nit mënta am ak garaat bu nit mën a am ci yàlla moom moo ko liggéey Mohamed Ndaw mi yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér woy na fi son boo xam ne mooy bismillahi maa ngi soobaat Baye Niass su ma juumut ren la am 20 at kaset boobu ki ko fi njëkk indi faatu na 2007 mooy Omar Sow Omar Umilo yàlla ko yàlla yërëm at yooyu lañ ci jot soxna Ayda Faye mi
biñ ko xamee muy yëngatu ci toolu Cheikh Ibrahim ba tey soo ko gisoon barki dem ba gis ko tey nga xam ne mu ngi yokk ci yàlla. loolu nag lan moo koy maye mooy jëf ba pare sellal jëf bi jëf yàlla buñ demee ci alquran gisuñ fa fenn fuy yàlla di wax dina fay waxkat yi déedéet yàlla ñiy jëf ñooñu la cité ci alquran bismillahi rahmaani rahim wal asri inna al insana la fi xusrin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne saaru Huud suratu Huud bi mu wàccee dama tiit bi bejjaaw ñu ne ko lan moo la tiital mu ne fasda bi ma tu'mar benn baat boobu rek dafa rey yonent bi tiital ko mais saar wal asri inna al insaan la fi xusrin jullit bu ànd ak sa sago ñu firil la ko rek soo ko déggee war ngaa tiit waaye nag boo tiitee yàlla certificat mu ne illa allazina amanu mu ne doomu aadama mu ngi ci perte nga ne ah am nga foofu yàlla doomu aadama la wax nga ne kon de yàqu naa mu ne waaye illa allazina amanu lu dul ñi nga xamante ne gëm nañ yàlla ak yonentam gëm bés penc gëm dékki gëm ajana gëm safara ba pare wa amilu saalihaati ñuy jëf yu rafet jëf yu baax wa tawaasaw bil haqqi ñuy dénkante dëgg wa tawaasaw bis sabri ñuy dénkante muñ yëf yi leer na ba pare al amru waadihun fala ishkaal yëf yi leer na ba noppi amul benn lu ci lënt lépp lu ci lënt rek doomu aadama bi mooy jax-jaxal boppam dimbalante ak seytaan ci loolu ba mu nekk tooke boo xamante ne moo koy rey dugal ko safara waaye yow boo fiy jënd benn mbir il faut ñu won la échantillon tey booy jënd parfum yi gën a cher ay Guerlain ay Tom Ford parfum classe yi nga xamante ne dafa cher boo demee fi ñu koy jaayee ci Europe Sephora def échantillon yi rek boo ko laalee mën nga ñibbi Sénégal 6 mois xet bi du la génn kon nag yow saxaaba yi ngay dégg ak ñu baax ñi ngay dégg ay ñoom Xallaaj ñoom Qushayri sa suufiyanke yu baax yi mënoon nañ di leen liir ci téere yi wala ñu leen di dégg waaye yow am nga ay modèles yu baax Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Seydil Hadji Malick ñoo xamante ne Seydil Hadji Malick doo paas 500 sax nga yegg dëkkam Serigne Touba doo paas 5000 francs nga yegg dëkkam Cheikh Ibrahim kazalik waaye nag nga bëgg roy ñeneen bëgg créer leneen mais loolu rek ngay am bàyyi mu ngi koy jàngale ci sayrul qalbi tamassak bi azyaari nabiyi mutaabian mazahibuhu fal muhdathaatu falaala mu ne tamassak na nga ngëpp na nga jàpp bi azyaari nabiyi ci sembaan yonente bi mutaabian ngay topp mazahibuhu yoonam waaye fal muhdathaatu yi ñu créé yu ñu sosi falaala yooyu bàyyi ko fa tughnika an dusturi kurzin wa xaalidin wa tughnika an joonin yarumu muhaala fama napliyonun aw laninun wa markasu bi muuxan ilayhim xalli an ka xabaala tur yi boo koy dégg mooy ay philosophe ay ñoom Karl Marx ay ñoom Lénine bàyyi nes nee ne ñooñu buñ la yéem ñooñu na nga jàpp kitaabun min allahi téere bi nga xamante ne yàlla moo ko wàccee ci yonente bi jalilu jalaaluhu qadimun mu nekk lu yàgg wax yu yàgg téere bu yàgg wa baaqir tey des te day des laa yaxaafu zawala du mos a sanku yow defal sa référence alquran defal sa référence wasiila yu baax yi fi ñu jóge woon mooy ki nga xam ne mooy beesalaat sunna yonente bi du indi lu bees day indi dégg-dégg bu bees mooy nit da ngay am sëriñ soo bëggee baax soo bëggee defaru soo bëggee defare il faut nga am sëriñ am na nag délégation yoo xam ne ñu ngi ci biir société bi ñuy weddiloo nit ñi yoonu tasawuf mooy am sëriñ loolu nag bàyyi si ne moo tax yàlla indi faydu bi dañuy tënk waxtaan bi ndax Cheikh Ibrahima nee ne wal hikmatu fi zuhuri hazihi al fayda wal hikmatu fi zuhuri hazihi al fayda fi hadha zaman al fasid du'fu al iman fi qulubi an-nasi wa kathrati al firaq ad-dallati al mudilla wa hadhihi al ummatu ummatun marhumatun fufidat ilayhim al ma'arif likay yarji'u al asla fafham mu ne ni yàlla li tax yàlla def exprès indi faydatu tijaaniya du'ful imaan fi qulubi naas
raggat ngëm yàlla ci xolu nit ñi dafa dem ba yàlla gis ne nit ñi faible nañ ci gëm yàlla ñu ngi topp àddina ànd ak nit ñoo xamante ne dañuy yàqu di yàq ay nit moo tax yàlla indi faydu ci loxo faydu nag buñ ko déggee mooy solution bi nga xamante ne moom la yàlla indi ci axiru zaman pour mise à jour xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay bi muy fàttali nit ñi li Cheikh Tidiane toogoon ak nit ñi waxoon leen ne dina am ku feeñ ci samay biir taalibe sa yabruzu rajulin fi taifati laa yu'raf fi dunya wala fi al-axira dina am ku feeñ ci samay biir taalibe moo tax faydu bu feeñoon feneen ci lu dul biir tarixatu tijaaniya duñ ko gëm ndaxte dañu ne woon ne ci biir tarixa bi ay feeñ kooku nag ay mbooloo ay kuréel yu différent dinañ jàpp ci ñoom Baay Ñas nag bu muy waaj a jot faydu bi ñaari at ñetti at da doon wax gars yi Cheikh Tidiane Chérif li mu doon wax ne dina ñëw ci biir xeetu yonente bi loolu yàggatul dara mu ñëw waaye nag falam yulfa za qalbun nadifin muwassai loolu nag bu ñëwee ba yàlla teg ko ci loxo jaamam bi ko soob amul kenn ku ci mën a jëriñu lu dul borom xol bu rafet xol bu set xol bu yaatu fa innal awaani naka ndab yi nag du boole ñu yekk ceeb mu ne naka xol yi qad mulina bi xayriha fees na dell lu dul yàlla ala fafriquha na ngeen faxe ba taqdikoo ak yooyu noonu taltaqu ngeen mën a daje kulla an fu bépp njëriñ xol mooy lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis am na benn morceau bu ndaw bu yàlla def ci biir doomi aadama ñu ne ko mu ne loolu noonu morceau bu ndaw boobu su baaxee jëmm ji yëpp baax waaye su bonee xol bi yëpp bon jëmm ji yëpp bon jërëjëf sëriñ bi mu ne ko ala inna fil jasadi mudaxatun mooy benn lumb boo xam ne mu ngi ci doomu aadama iza saluhat saluhal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu bu baaxee xol bi yëpp baax bu bonee xol bi yëpp bon ndaxte xol mooy fenêtre bi nga xamante ne yàlla ci lay xool mbindeef mi waaw yàlla nee ne xajuma ci asmaan juróom-ñaar xajuma ci suuf juróom-ñaar waaye nag xaj naa ci xol jaam bi nga xamante ne gëm na ma kon nag xol bi moo intéressé borom bi nit ki mën nga fi tricher dafa baax dafa nangam waaye xol bi rek xol bi waaye xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan na dinay koomaat comme weñ ni muy koomaate ñun kuk ñu ne nag weñ bu koomaatee nan la ñuy def mën nga jël coca cola def ko ci wala ay masi bi mu weex tal waaye nag xol bu xasee ba yàqu li koy defaraat mooy kalimatu laa ilaha illallah tey ñi fi doon tudd yàlla biñ tuddee yàlla ñun ñëpp yëg nañ ne bëggatuñ dara lu dul yàlla moo tax Seydina Aboubacar Siddiq dafa romb benn saxaaba mu ne ko na nga def mu ne ko man naafiq bu mag laa mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko man damaa xam ne su ma nekkee ci yutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ma xemem àddina du ma bëgg dara damay fàtte àddina yàlla rek lay bëgg Seydina Aboubacar ñu ne ko wax ji rëy na de lii de il faut ñu dem ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñëw mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diw de dama ko ne na nga def mu ne ma man naafiq la ma laaj ko mu ne bu nekkee sa wet day fàtte àddina yàlla rek lay bëgg waaye bu ñibbee këram njabootam ak dépasse ak yooyu Seydina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wax nga dëgg boo leen nekkee ak man ngeen di bëgg yàlla boo leen ñibbee bu fekkente ne noonu ngeen di continuer kon malaaka yi dañuy wàcc ñu leen di foon ñu saafoon teg yàlla wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan def nañ guddi nit ki mën a noppalu bu xëyee mu dem yàqanu ji lu mu mën a dundee waaye nag dund li ci am njëriñ mooy ni nga jël def ko ci sa yàlla nga jël sa temps bi def ko ci sa boroom nga jël sa kattan def ko sa boroom nga jël si yitte def ko ci sa boroom su boobaa nag loolu moo lay jëriñ fii loolu moo lay jëriñ fële buñ dajee dañuy war a jëriñante comme li Busayri waxoon amartukal xayra laakin ma'tumartu bihi suñu genre nag mooy ñoo xam ne wax rek waaye li ñuy wax sax meluñ noonu waaye yàlla nañu yàlla defar bañ mel noonu ñun ñëpp di digle dara te nekkoo ci di digle dara te meloo noonu
yal nañ ci yàlla musal kon nag saxaaba yi dañ doon wax ne buñ lay digal dara ñu ne maa ngi lay digal li may digal sama bopp même Cheikh Ibrahim ay lettre am noonu la demee li ma lay digal nii maa ngi lay koy digal comme ni ma koy digalee sama bopp waaw li fi bëri nag mooy xayru taqiyin ya'muru naas bi tuqa tabibun yudaawi naas boo maridu koo xamante ne amul lenn si ragal yàlla di digal nit ñi pour ñu ragal yàlla woykat bi nee na mu ngi mel ne docteur boo xam ne mu ngi faje te moo ëpp ay feebar ñu ngi sant famille bi yépp ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi bëgg ci yéen ndax seen waajur ji ndooyeen fii ak tund bi ñëpp ko xam ñëpp ko respecté ñëpp ko naw yéen ñëpp yar na leen fi mu leen war a yaree comme nit ñu juree ci sunna ak ci farata dem na wane nag ginnaaw waaye nag mu ngi dund ci bàmmeelam ndaxte ci jihaad la nekkoon kon nag bu demee ba wane ginnaaw ngeen feddali seen kóllëre ci moom ngeen oo ay tuddkatu yàlla yu mag ci xadra Cheikh Ibrahim ñu tudd fi yàlla tudd yàlla boo xam ne dina naatal dëkk bi ba keroog bés pénc dina tax yàlla jéggal mboolem ñi nekk ci bàmmeel yi ngeen xëy tey Thierno Bachir mi toog ànd ak waa daara ji ñëw jàng alquranul karim loolu xajut ci àddina ak àllaaxira ñu gontuwaat gontu gu neex gi gontu gu riche gi kon loolu sant yàlla la ñu leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér yàlla may leen yitte ba lii doo leen ko mos a sàgganee bi ilaa yawmi liqaa'illah ñun fii lañ dëkk fii lañ yaroo xam nañ li fiy xew waaye lii ciru Thierno Abdourahmane Sow la wax dëgg yàlla moo ko jagleel moom moo ko lebal yàlla moo fi nekkoon ku baax di def lu baax dem na ci ku ko gën a baax mu ngi koy fay baax fii ci àddina mu ngi koy fay fële ci àllaaxira yëf yi bul sonal sa bopp lépp lu nit ki def ci ndawam balaa ngay dee yàlla dina la ko won bu fekkente ne danga doon baax di rafetal yàlla dina la may mujj gu rafet yàlla jël sa ruuxu bi ci lu nooy yàlla sa gannaaw mu leeral sa kanam kon nag moom jàkk ji ñeme woon na ko lool bi muy mën bi mu demee ba télé feebar bi ëpp ko doole teewutoon ne mu ngi doon ànd ak xale muy ñëw di julli si jàkk ji kon mu ngi doon dundal jàkk ji si alalam di ko dundal ci ñëw di taaral jàkk ji kon nag buñ fi ñëwee bayal bi di ko fi fàttaliku ñëw nañ fu mu miin waaye ñëw na fuñ ko miin kon nag mu ngi leen di ndokkeel yéen tamit bépp yéene bu mu amoon si njabootam comme ni Cheikh Ibrahim daan wax ne mu doon wax ne lii de su ma dundee yàlla may ma wér dinaa ko defal sama njaboot yàlla moo ko ci mën yàlla na ko yàlla wuutu si yéen tamit lépp loo leen doon mébén ne su góor gi dundoon ngeen defal ko yàlla na ko yàlla wuutu si yéen foofu noonu barkati Mawlana Rasulillah kon nag ñu ngi jéem a tënk foofu waxtaan bi rek gàtt xam-xam ak gàtt ñàkk fasaha waaye nag responsabilité la dinañ indi kem suñu dégg-dégg ak suñu àlloo gu gàtt ngi gërëm Mouhamed Ndaw beneen yoon Cheikh Mouhamed Ndaw ngi gërëm Soxna Ayda Faye ngi gërëm Fàllu mu Baay yéen nit ñu baax ngeen yéen nit ñu tedd ngeen dëgg ay wali yu yàlla ngeen kenn ku nekk ci yéen rek su ma doon wax yi ma xam ci moom te yàlla rek tax loolu rek day jël temps bu bëri Cheikh Mouhamed Ndaw mi bi ñu xamanteeg moom ak tey 2003 la woon ca Mbambilor mosut changé waaw naxwu nag dafa wax ne am na nit ñoo xamante ne amuñu place ci i'raab naxwu laa mahalla lahum fil i'raab xasfu rek dindi leen am na nit ñoo xam ne dangay ànd ak ñoom sa ànd ak ñoom amul benn njëriñ lu dul nga bàyyi leen waaye naxwu tamit day wax ne nit ki damay àndee ak moom comme l'iraab fi ma ko war a damm mooy masque bi def nii ma ànd ak moom noonu fi ma ko war a yëkkati ma yëkkati ko fi ma ko war a xafat ma suufel ko waaye am na koo xam ne amul laa mahalla lahu fil i'raabi illa al-hasf dindi waaye ñoom ay nit lañ ñoo xamante ne ñu rafetal kàndoo yi la ñëw nañ fi jamono ju ne ñëw nañ fi weer bu ne ñëw nañ fi daanaka ñoo taal fay fii ci Ndoyeen
soxna Aïda Faye bi mu fi ñëwee 2007 boobu taalib baay boo leen tegalee mbana mënuñ ko jeexal keroog def fi tudd yàlla tuddin boo xam ne duñ ko mos a fàtt Malick mee toog keroog la am fattu ci yàlla ñu keroog ñoo doon ñàkk jataay bi kon nag waa Ndoyeen xam nañ la xam na leen yàlla na yàlla dimbali na yàlla na yàlla taxawu leen kontaan nañ ci yéen bu baax ñu ngi wax suñu làmmiñ ak làmmiñ xadara bi yëpp ak waa dëkk bi ñu beesalaat suñu kóllëre ak yéen mu ngi gën a sàmmaat kóllëre bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen tamit di sàkku ci yéen ñaan